aywa mbokki internet yi ñuy topp ci seen chaîne bi di Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen bëggee di leen balu àq di leen bal comme ni ngeen ko gisee ci subaak léegi ñu ngi ci màggalu Kazu Rajab édition 2025 màggal gi nga xam ne moom la jagle Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ñu ngi fii nag ci kër Serigne Fallou Ateex Mbacké waaye tamit di nuyu bu baax a baax suñu xarit suñu rakk Serigne Cheikh Ndiaye Baye Fall waaye ñi ngi taxaw kenn ci jëwriñ ji muy Serigne Mor Fall nekk fële ca Mbour ci département ba nekk fa jëwriñ waaye dafa liggéeyal Serigne Touba waaye ñoo nag fii ci kër gi ànd ak Serigne bi ci wàllu liggéey bi Serigne Mor ñu ngi la nuyu baax a baax di la ziar. waaw ñu ngi lay ziar baax a baax di rafetlu seen teewaay kaddu gi ñuy wax nag ñu ngi koy wax ci ndigalal Serigne Fallou mu Serigne Ateex ndax fii mooy kër Serigne Ateex Mbacké mu Serigne Fallou fii ci Touba Ndiarème képp xam Serigne Ateex moom Ndiarème lu mu am Ndiarème ko gënal bi mu dëkkee Ndiarème itam ñëwaat ci Touba tànn barab bi ñuy wax Touba Ndiarème mu dëkk fi jumaa jaa ngi nii ngeen jàkkaarloo kon wane na rek moom Ndiarème fa la ko Sëñ Fallou dëwaloon fa la ko Sëñ Fallou tegoon ba fu mu nekk rek ak Ndiarème la ci moom ñu ngi leen di sant nag seen teewaay di leen gërëm bu baax a baax. en tant que ay jëwriñ nan ngeen maanaam gisee bis bi ak tamit kañ ngeen fi daal a ñëw di ko fi màggal. waaw màggal gi daal bu ma juumul mooy suñu ñeenteel bi màggal ndax Serigne Ateex jàpp naa ne 76 ba léegi ñu ngi ànd ak moom kon bi ñuy fàttaliku ci Njaareem ñu ànd ak moom di jógee Njaareem 81 lañ dala ànd ak moom nekk ak moom Njaareem di màggal si màggalu Kazu Rajab fële ca Mbal këram gi ci Mbal def na ko itam ci dëkk bi gox bu ne ci dëkk bi maa ngi koy wax ci benn rajo léegi fu ne ci Touba fu ne dëkk na fa def fa Kazu Rajab ba ñu mujj ñëwee fii ci Touba Ndiarème sanc ko def fi lu war a man ñetti màggal wala ñeent su fekkee juumuma yàlla sunu borom def nag mu làqu ci weer yi ñu génn ba sëñ Fallou mi nga xamante ne bi mooy taawam ñëw toogaat nag ci jotaay bi bi mooy premier màggalam mu wutu baayam ci xilaafa sëñ Ateex Mbacké ñu koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi te wér lan ngay dénk mbokki taalibe ak mbokki jullit yi. waaw li ma leen dénk daal mooy comme sëriñ Ateex moom képp koo xamante ne bi ab taalibeem nga jàngal na la àdduna ba nga xam àdduna jàngal na la ak murit jàngal na la lépp loo xamante ne waroon na ak yow xamal na la ko jege woon rek xam nga ko ci moom ba tax na ñun ñi nga xamante ne 81 ba léegi biñ ko gisatul lañ tàqalikoo moom muy 2023 kon sëñ Ateex nekk na nit koo xamante ne ci 2024 bi la génn àdduna waaye nag moom nekk na nit koo xamante ne jàpp nañ ne ñun ba nëga ni génnul àdduna ndax lam la bàyyee woon ci àdduna nga di ko dox di ko wax saa soo xëyee nga di ko gis di jariñu di ci jariñ seen njaboot ak képp koo xamante ne bi suñu borom dogal na sa wërsëg nekk ci xalaatam ak xam-xamam ak éducation bi nga xam ne ñooñu ko éduqué ndax ci même rek laa gis
mag moo xamante ni leer na ma ne kii ko mag ne sëñ Ateex ma yar dañ koy waxtaane ma ne leen loolu day dëgg ndax da ngay doon mag moo xamante ne xëy na mel ni man yaroo woon bi ngay ñëw ci moom mu defaraat la yar la noonu lañ koy déggee moo tax taalibe bi di wax ne li ñuy jaaxal sëñ Ateex da ngay gis ku ko mag foofu ne sëñ Ateex ma yar ndax da ngay ñëw yaruwoo xamoo mu xamal la yar la teg la ci yoon bàyyi la nga dem ba foo dem man faa nekk man mii mën naa ci doon naa ci exemple ndax bi may laataa def Mbuur dama nekk ak moom njaareem nekk moom lu war a mat ñeenti at yoo xamante ne génnuma ci ay loxoom ñi ànd di def di dindi ba ne ma yabal ma Mbuur ba nekk ni falaak yi xëye ñëw fii tey ci Mbàkke macha allah jërëjëf Serigne Mor loolu am na solo trop ñu kontaan ci loolu xam naa dañuy ñëw ci sëñ Cheikh Ndiaye Baye Fall moom tamit donc bokk ci organisation bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo amal bis bi di leen fàttali yéen a ngi topp seen chaîne bii di Jàngat TV partout dans le monde sëñ Cheikh. maa ngi lay ziare baax di la bëggee. ñu ngi lay delloo ziar di la bëggee. voilà sëñ Cheikh yéen a nekk ci wàllu organisation bi bis bi ndax mën na ñoo xam bi ngeen xëyee lan ngeen jot a def ba maanaam ñu toll fii actuellement. waaw bis bi ñu xëyee li ñu njëkk a def mooy jàng alxuraanul karim daal di durus xasaayit def ay berne dalal gan ñi. loolu lañ defee woon dalal gan gis nañ tamit lu jëm ci wàllu xale yi maanaam bari nañ ci trop te xale fu mu daje maanaam day am yu mu bëgg day am ay fo yu mu bëgg yu mel noonu nan ngeen di encadré xale yooyu. waaw xale yi moom encadré ak ñoom dina yomb ndax jëmm ji borom kër gi Sëñ Saaliw moo ko yar te Sëñ Saaliw xam nga ni dafa saxawoon ndaw ñi kon jubbanti ndaw ñi orienté leen ñooñu moom sëñ bi wan nañu ni ñu koy defee waaw. kon daal yéen ne ci wàllu waañ beeg yooyu yëpp. waaw ñoo ne si wàllu waañ kon pare ngeen añ bi. waaw pare nañ añ bi léegi mu jëm wàllu côté reer yi. waaw ñu ngi ci reer yi waaw yéen a ngi ci reer yi. mais gis nañ fi aussi tamit sécurité waaw loolu gis nañ ko tam ci bés bi lu waral loolu. waaw sécurité Sëñ Fallu Mbàkke mu Sëñ Ateex ndaxte xam nga boo wootee ku nekk moo lay wuy si. dëgg la te il faut nga wut loo xam te ni day jëmmal bis bi ak lu lay aaraale ndaxte ñi màggal ak ñi raas dem bokkul. wax nga dëgg de macha allah wax nga dëgg de Karaas Moustapha Diop gi raas dem moom ay njóobeen lañ ñoon doy na waar kon mi ngi noonu kon kookoy Serigne Cheikh Ndiaye Baye Fall donc ngaabu ñoom tamit doon suñu mbokk taalibe doon aussi tamit ku baax kon mbokk yi ci kanam tuuti rek xam naa ñi ngi ba léegi kër Sëñ Fallou Ateex ñu ànd ak yéen ci màggal gi édition Kazu Rajab édition 2025 ci kanam tuuti ma ànd sama réalisateur Moustapha Diop Al Mokhtar ñu demaat ci yeneen i jotaay incha nag keneen nag ci nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ ni muy jëwriñ kare daayira Xaadim Rasul ka Abdou Diassé moom lañ taxawal seen jëwriñ ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi wa salla abada alalazi bihi lana uda bada mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di fay nuyoo ci nuyoo bi ngeen ñu wax muy nuyoo jullit di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. aywa jëwriñ gannaaw bañ la ziyaare bu baax a baax bés bi tey nga xamante yéen a ñëw màggal si ko fii ci kër Serigne Ateex ak ngeen jóge ba Dakar yan yëg-yëg ngeen am ak aussi tamit seen relation ak ki nga xam ne mooy jëmm ji tedd ji nga xam ni moom moo doon màggal bi. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. bis bii day am nañ ci yëg-yëg bu rëy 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 ndax bisub lislaam la di benn bis ci lislaam te benn bis boobu xadima rasulillah xadimul Moustapha ya cheikhuna ya hadi abibi Cheikh Ahmadou Bamba moo ko am. bis boobu di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab te rajab
di weeru sunu borom subhanahu wa taala rabbi samawati wal ardi yazal jalal wal ikram le miséricordieux le très miséricordieux. bis bi sunu borom dafa wax ni ci alquranul karim alif lam mim. alif gi de allahu, lam ga di la ilaha illallah, mim ga di muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moom reñaanoon dem ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala. yaa Mouhamadou Fadal Mbacké ñëw gane si fi àdduna ñu di ko màggal bu baax a baax am ci yëg-yëg bu rëy rëy ndax yëg-yëg boobu mooy jëmm ju tedd ji nga xamante moo nekkoon Serigne Ateex Mbacké ibnu yaa Mouhamadou Fadal Mbacké ibnu yaa Xaadimu Rasulillah aj na am nañ ci nag yëg-yëg wante lépp dañ koy delloo yàlla sunu borom subhanahu wa taala. on se remet à Dieu asbunallahu wa ni'mal wakil. ay jullit lañu gëm nañu yàlla sunu borom subhanahu wa taala. jëmm ji nga xamante ni moom la ñuy wax sax mooy sëñ Ateex Mbacké lu ëpp une vingtaine d'années dañ daan ànd fu nekk fu mu mës a kas sa rajo bi rek di man dem naa foofa ndax dama wóolarante woon ak sëñ Fallou mais ma jël lépp man nag jox ko sëñ Ateex Mbacké ñu ciy sant bu baax di ci ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala di ko ci ñaanal bu wér yàlla na ko sunu borom defal muhammadin maska il ak yaariqa iddina li jannatil xuddi yow ma ashri allahu ali isali wa sallim daayiman abadan wa man fa xulu yow mi diin yàlla te defal ko bépp junit ñu ciy sant nag di ñaan njaboot gi nga xam moom la fi bàyyi yal na yàlla barkeel njaboot gi yal na buur yàlla aar ci barki ya Mouhamadou Fadal Mbacké ibnu yaa Xaadimu Rasulillah. man nag ñaan gi nga xam ne ñaanal leen ko ci sëñ Fallou incha allahu sunu borom dina ko nangu ndax dama nekk dëkk bu ñuy wax Amérique Louisville ma moon fa tumuranke bu ndaw guddi dimanche ma ñaan yàlla sunu borom ci jëmm ju tedd jooju ci sëñ Fallou ci suba sa ma gis sëñ Fallou bëccëgu dara kam mun ma dugal fii liggéey waaye dugal fii liggéey waaye ñetti yoon la ma ko wax ni daal di dem ma ci sant yàlla nag sunu borom subhanahu wa taala ndax ba ma duggee foofee lañ ma jëkk a wax you need the manager man leen yees ñun ma xaar manager bi ñëw ni ma you need work here man ko yes I need work here mu ni ma da ngay dem ci benn compagnie nga def fa test ku ñuy wax sëñ Fallou Mbacké di sëtu sëñ Balla Coro koroog moo ma yóbbu ma def test ci compagnie booba te moo ma delloo si waat ba ma defee test yi ba pare def naa fa nag lu kenn deful ndax liggéey ba ma fa doon liggéey baatin la woon léeg-léeg ma def noo xamante ni buñ ma waxee ne ma you got a good job ma fayee ko kalimatu xaq xam naa ne bu ñu demee ba ci biir dinaa ko àggalee kon sëñ bi maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant di ñaan seen station bi yal na ko fi yàlla yàggal te yal na ngeen bari le ñu leen di déglu bu baax a baax ci barke borom bis bi nga xam ne mën na lu nekk ndax doomu aadama moom day am gëm-gëm boo amee gëm-gëm rek loo bëgg rek da nga ko daal di jot ndax gis nga gaa yu baax yi Serigne Touba sëñ Abdou Lahad sëñ Chouaïbou sori wuñu ñu ngi nii dañ leen a mënut a gis dañ am na ñoo xam mënuñu leen a gis mais am na ñoo xam mën nañ leen a gis mais nag boo tegoo ci yoonu ihdina siratikal mustaqima nasiri xaq bil xaq foo tourné da nga leen di gis man une vingtaine d'années du ma dem Touba ndax jëmm ji nga mooy sëñ Ateex bu ma ko gisee rek jàkkaarloo naag sëñ Fall te sëñ Fall moo tax ñu ñëw fii ça fait une vingtaine d'années
ma ciy sant yàlla nag sunu borom bu baax di ñaan yàlla sunu borom yàlla sunu borom def wa shifa imin kulida li man ali ahmada wa man aba iturida zashiratan wana demi di sant nag sama mbokkum taalibi bii sëñ Mor Fall ak sëñ Aliou ak ñing ak Fay ndax fii la ñu sëñ Fallou boole une dizaine d'années ñu ngi ànd di bokk di añ di reer ñoo bokk di fanaan fii sax dafa woon naa ne biñ ko defaree ñoom naa leen gis wante ñu ngi sant bu baax alhamdulilahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. jërëjëf macha allah kon koo koy jëwriñ Diassé xam naa que jëwriñ Kare maa ngi jégalu wax nekk fële ca camp Abdou Diassé ci daayira Xaadimu Rasul xam naa heure bi rek waaye konoon moom bu fekkoon teel nañoo ñëw waxtaan bi dana gën a yaatu waaye dañoo am ci yeneen yu war a jublu incha allah rabbi mais ñu ngi sant baax kon mbokk internet yi ci kanam tuuti ñu àggal ak yéen fii ci kër sëñ Ateex Mbacke Magal Kazu Rajab édition 2025 ànd ak sama réalisateur Moustapha Diop Al Mukhtar aywa mbokki internet yi ba léegi ñu ngi fii ci kër Serigne Fallou Ateex Mbacke ci Magal Kazu Rajab Serigne Fallou Mbacke édition 2025 ba léegi ñu ngi ci reportage ñi ngi taxawoon kenn koo xam ni moom suñu consoeur laa ko mën a tuddee ndax tamit ci média la femme de média la muy maanaam soxna Seynabou Sarr soxna Seynabou nag ñi ko fekk ci wax kii bi maanaam liggéey bi soxna Seynabou ñu ngi lay ziar baax di la bëggee. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax sëñ bi. di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal aussi liggéey bi ngeen nekk ngeen am si lu kawe seen jot ñëpp di leen dégg baat bi kawe lool ci kàttanu yàlla ñun moom dañuy am mbégte bu baax témoigner ci fii nga xamante mooy kër Serigne Fallou Serigne Ateex ndax man moom mën naa ne cër moo ma fi boole ndax sëñ Fallou mi nga xamante ni doomu sëñ Ateex la moom ak sama taawu papa ñoo xalee ndoo ba màggandoo nekkoon daara ndookaa ci sëñ Saliou li tax sax ma gën a wax parce que témoignage la boo xamante ni dama koy def ngir wane non li ñu naan sëñ Fallou du nit parce que sama borom kër maa ngi xamanteeg moom fii nii benn Kazu Rajab maa ngi doon soog a ñëw Kazu Rajab il y a de cela ren la ñuy fête suñu 8 ans kër sëñ Fallou taawu sëñ Ateex mii foofu la ñu xamante si biir néegam foofu la ñu xamante 40 jours net si la yàlla dogal suma diggante ak moom ñu am taw ñu duppee ko Serigne Fallou moom nag mu nekk koo xamante ni maanaam dafa am cër ci sëñ Ateex da sëñ Ateex daf ko jàppe comme doom bu mu sukk jur waaw kon man dama fee am cër boo xam ne goro laa ci sëñ Ateex di rakk ci sëñ Fallou bi nga xamante day wax sama borom kër sax naan ko Seynabou mii sama sœur yi ma bokkal ndey ak baay noonu laa koy xoole ndax dafa depuis bi ma nekkee tout tànk ba pare damaa nekk si ay tànkam donc dañuy am mbégte nag di témoigner ndax sëñ Fallou moom dañ naan rek du nit mënuñoo wax si moom lu bëri parce que maanaam dañuy aalu sax dañuy aalu ñu ñaan yàlla daal di koy yàgg a feete di koy yàgg a taxawee yàgg a fekke kenn bañ a manqué mu nekk loo xamante nii nag incha allahu rabi dinañ si am lu kawe suñu njott lépp loo xamante ni nag ñu ngi ñëw di ko si ut fii de yàlla nañu ko yàlla defal barki Serigne Fallou. et quand le retour donc dans les médias. bon waaw c'est pour bientôt rek incha allah parce que j'étais à Ngoundiane FM. waaw Ngoundiane FM laa nekkoon foofu laa nekkoon. bon doon fa liggéey te liggéey bi vraiment xam nañ ne que métti na méttiwul parce que bon. nit ñi rek ñoo leen ko mën a yombalal waaw si nga xamante ne dañuy ñaan yàlla rek dégg-dégg bi neex waaw te incha allah pour bientôt rek dinañ si retourné woon incha allah parce que liggéey la boo xamante ni bon vague na aléatoire na yaa maanaam c'est quelque chose boo dafa noble daal loolu laa mën a wax waaw métier mu daal dafa noble macha allah ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla waaw yàlla defal leen tawfeex ak tayseer rek barki Sëñ Fallou di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax merci beaucoup kookoy soxna Seynabou Sarr di suñu concert nekkoon fële ci Ngoundiane FM nee na nag dina ñëwaat ci li nga xam ni moom mooy paysage médiatique bi ndax boo ko xoolee sax xam ni macha allah ak ni mu waxee nga xam ni maîtriser na kon merci beaucoup di sant tamit waa kër gi yëpp waaye tam di sant internet yëpp ci kanam tuuti mbokk yi ñu amaat yéen ci yeneen i jotaay ak yeneen i plateau incha allah rabbi Magal Kazu Rajab édition 2025 ak seen réalisateur Moustapha Diop Al Mukhtar. soxna maam Dégène Ndiaye laa ak soxna maam Dégène bis bi noo ko gisee. xanaa di sant sëñ Fallou rek. ñaanal sëñ Ateex Mbacke yàlla na yàlla yokki leeram. ma di ab dongaam nag di jaamam bu xeebu. sëñ Ateex Mbacke doon koo xam ne ni damay xale bu tuuti laa dugg ci ay loxoom mu yar ma. ci diineeg lislaam ma yoroo ci kër gi yàlla ñëw nag akub dogalam ma di ko nangu nag ak képp koo xam ne nii rek
xam nga sëñ Atex Mbàkke rek wax dëgg yàlla tey bis bii bisu bànneex la muy bisu sëñ Fallou bi waaye nag suñu xol tooy na waaye nag ab jaam day nangub dogal nuy ñaanal sëriñ Atex Mbàkke nag yàlla yokki leeram ndax nag mu doon sunu sëriñ boo xam ne nii danoo yërëmoon lool te dimbali nu lool te wéttali nu lool te jàpp nu lool mësunoo bàyyi benn yoon bi ñu duggee ci ay loxoom moo waral tey ji bisu mbégte la waaye sunu xol tooy na ndax danoo dugg ci saal bi te gisuñu ko waaye nuy ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na fi yàgg te wér sëriñ Fallou Atex a ngi fi di taawam tubaarkàlla ak i rakkam maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla yàlla nu sut seen baay ba aw fan ndax nag ca la mu nekkoon rek ci la leen yar kon nun tubaarkàlla sëñ bi gisatuñu jëmam waaye nun noo ngi jàpp ci njaboot gi mu fi bàyyi yàlla nu fi yàlla saxal ñoom ñoo ñàkk waaye ñun ñàkk nu yàlla na yàlla dolli jàmm màggal gi tubaarkàlla macha allah nan ko daan defee moom lañ ko defee dara manqué wut ñu war a ñëw nañ xéewali tubaarkàlla lépp mat na yàlla na yàlla yàggal fi njaboot yàlla na leen fi yàlla yàggal amiin incha allah jërëjëf amiin amiin incha allah